الحمد لله الذي من علينا بالإيمان والإسلام وتفضل علينا ببيان الشرائع والأحكام وأحل الحلال وحظر الحرام ووعد من أطاعه بالثواب في دار السلام وأوعد من عصاه بالعقاب في دار الهوان والانتقام. نحمده على ما أفاض علينا من النعم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام ونشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأعلام. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصار ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها الناس، اتقوا الله وسارعوا إلى ما فيه رضاه، وإياكم وأن يخادع أحدكم أخاه في معاملة بيع أو شراء أو غيرهما، أو يخادع ربه في دينه، فإن الله عز وجل يكره الخداع ويعاقب عليه. قال تعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله الذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم، ويشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم. وكجلدي gannaaw bu ñu tuddee nabu yàlla tabaraka wa taala, toroxlu ci kanamam, sabbal ko, sant ko, ñu ngi feddali suñu pas-pas ci moom, di seede, di gën, di dëggal. Ni amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lore ku dul yàlla subhanahu wa taala, bi nga xam ni kenn bokkaalewul ak moom daraam ci nguuram bu sell ji. ñu ngi seede, di gën, di dëggal ni sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la, di jaamam bi mu tànn jiital ko ci kanamu xeet yépp ngir mu ombal leen ci lu yàlla gërëm. yenn yàlla sax si di julli ci moom, julli bu ëmbaale njabootam bu sell gi ak sahaaba yu tedd yi ak taabiina yi ba ila yowmi diin, te yenn ñu ci yàlla bokk boole. mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di yeesalaat dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu di hadis bu wér, imaamu buxaari ak muslim rahimahumullahu solo ko, wax ni sang bi nee na alayhi salaatu wassalaam: képp koo xam ni waxtu yi ni maan di xutba wax nga ci sa mbokk noppil, feeñal nga ñàkk teggin ci xadara yàlla, ne na bis boobaa di amuloo juma waxtu woo ñibbee sa kër ba ngaa fay tisbaar. mu teg ca ni képp koo xam ni waxtu yéen maa ngi def xutba wax nga sa mbokk chit yàkki wax noppil yéen mbokk atte, su boobaa it na la bir ni amuloo juma soo ñibbee da ngaa fay tisbaar. mu di dénkaane yu mag yoo xam ni ku ci nekk war na sàmmante ak moom ngir sañ yaakaar yërmande ak ngëneel yi nga xam ni ajjuna ci bés bu tedd bii ci waxtu wi, te yàlla bu ubbee ni birit insha allahu taala. su loo wooyee mbokk yu tedd yi, ñoo ngi ñëwaat ci bés bu tedd bii di leen ziyaara, di ñeel yàlla mu nangul leen, nangul ñu nangul bépp jullit, di yeesal ndokkeel ci at bés bu ñu dugg, di ñeel yàlla mu si yéen ak si ñu ñëpp jullit yëpp atu jàmm ak koom yërmande ak naataange, yokkute ci gëm yàlla, yokkute ci ragal yàlla, ak yokkute ci gëm dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir wér ak gudd fan ànd mbirumul yàlla bi xurmati nabiyil mustapha sallallahu alayhi wa sallam. sunu xutba tey mi ngi jëm ci ak tahdhir min a'malil munafiqin, dellu moytandikuloo jëf ak jikkoo jikko nafiq. wax ci kaw, wax ci suuf, su nekkee ñu baax ñu am na mel,
sonneke ak ñeneen ak ñeneen ñoo mel tabaarakallahu loolu ñu ma cëndikuloo yàlla ñu si yàlla musal. Mbokk yi tëdd yi ñu ngi dégg suñu bopp ci bu leen dénku ragal yàlla ak buuxante sàkk ngërëmal yàlla, te ñu moytu li ñu mën nax suñu bopp, nax suñu mbokk julit mbaa di koy ñàkk wax dëgg ak wax moo xam ci ay kàddu yu ngeen digaale la, moo xam si jëflante njaay ak jënd la ak leneen di loolu. Jàpp ni yaa ngi nax yàlla fekk sa bopp ngay nax, yàlla kenn ku mun ko nax, te yàlla bañ na warkat yi bañ na naxakat yi. Wax ci alquran am na si ñi ngi ñoo xam ni dañuy woote ngëm ni gëm nañu yàlla, gëm nañu pencu, wante seen jëf ak seen dundarin am lenn di tegte ni gëm nañu yàlla. Dañu yaakaar ni ñoo ngi nax yàlla fekk seen bopp la ñuy nax, seen bopp ñoo koy yëg. Yàlla nee na ñoo ngi seen xol feebaru nifaq moo ci nekk hypocrisie, ñu dul wax dëgg ñu gëmul. Yàlla doon leen feebar seen feebar googu ba noppi ñu leen nag wala mu adaabul adin dañoo ñu bëggal mbugal lu tar. Yan nañu doon ëpp julit nañu defaraat jikko yi gëm yàlla ragal ko, xam ni ñun ñëpp lëpp kenn ku ci nekk loo nekkoon dañu la ko xisaab. Yàlla nañu yàlla mu si wàllu ñu gërëm am benn jëmm ku lay bëgg ca la lay bëgg, ku lay safaanoo ca la lay safaanoo. Wante soo nekkee ñu gëm yàlla gën kenn du la gën a gën, soo lu ko nekk day kàccoor bu la di yàlla loolu musiba naarullahi la. Wa iyyaakum wa an yastaziya ahadukum bi akhihi almu'min fa innaha min khisaal lilmunaafiqin wallahu laa yatruku almustaziya bila mujaza. Qala taala wa idaa laqu alladhina aamanuu qaaluu aamanna wa idaa khalaw ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa ma'akum innama nahnu mustaziuun allahu yastaziu bihim wa yamudduhum fii tughyaanihim yacmuun أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم. نيو لن نوتلكو خيب نيت بريكا موكي خيب نيت بريكو ريتان نداخ ديند بوكو يالا ديند ولا دراجه جو مو امول ولا نياك ورسغم ولا نيو دولين غاديكا خيب بريكو ريتان ديكو موكي لولو جيكو نافق لا تي يالا نيني نيو du leen bàyyi mukk ci joxu leen seen bay. Wa idaa laqu alladhina aamanuu mooy gars yi nga xamante ni dañoo dox ci mbedd jeeg yow ñu gëm yàlla, feeñal ngëm, feeñal pas-pas, taf la sa dënn, bëgg la wan na cofeel, dox tuuti ngeen càqalikoo dajee keneen kuy kaafir di kàccoor nit ku bon mu nga gaayee demalee bu gax rek man ci yéen laa bokk, maa yow bokk mbuus ñoo bokk affaire. Yàlla nee na ñooñu dañu jël njubu yàlla gi jaay ko jënd ko réer, nee na seen njaay oomul du am bénéfice pertement la, danañ leen mbugal mbugal lu tar. Yan leen ëpp ëpp julit. Wa iyyaakum an taqta'u ma amara allahu bihi an tasjudu min alqarabati waljiran wa bi'afi nnas fa inna qaati'ahum la mahalata khaasir kama anna alladhi yanqudu ahda allahi alladhi ahadahu alayhi khaasir. Nañu lay wëccandiku dog buum bi yàlla santaane ko ko jokk ca buy buumu mbokk ak dëkkandoo yi ak néew di doole yi képp ku dogu yooyu li buum perte gi àdduna perte gi alaxira. Ni ki noonu ku mu wëllal bu yàlla fas tabaarakallahu nga di ko dog te amuloo ci benn kers, amuloo ci benn rusukaay ak nekk ci kaw suuf di yàq di waag a jiibu di lambaat, ñii day yàlla mu ngi leen di xaar bi su pénc bi yàlla ñu leen ëpp. Ay nit ñu bokk ndey ak baay wala geñu baay wala biiru ndey wala ay way dencante ay soppe, yow nga amoo métier lu ñu fexe da ca wax ba dog diggante boobu yàlla nas sa azal, loolu de ku ko def perte ni àdduna alaxira. Alladhina yanquduna ahda allahi min baadi mithaqihi wa yaqtauna ma amara allahu an yusala wa yufsiduna fi l ard ulaika hum lxaasiruna sadaqa allahu alazim. Sunu borom ne gars yi nga xam ni dañuy wér rek di fekk ci kulle di dog mbokk bi yàlla sa di ko jokk ak yàq àdduna bi ak yàq xolu doomu aadama yi ak seen der, nee na ñooñu de perte nañu àdduna perte nañu alaxira. Yan nañu wadu ëpp ëpp julit. Ittabiu huda allahi alladi jaa bi anbiyaahu fa inna huda allahi huwa alhuda fa man tabiahu najaa wa man aarda anhu walak. Mbokk yu julit yi nañu leen topp yoon wi yàlla woote ko ca topp.
yebol yonenti alayhi salam ni wote ci yoru sunna yon djuk ku ca top da wut ku ko dum yu sanku do borom bi newon ci alquran qul nahbitu minha jami'an fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun newon na len ngeen dem aduna na len yebol yonent sama ay ndaw ñu tegg len ci yoru djuk ku len top sama yon bis pinchima do ti do djak wante walleena kafaru ni len wad nono len xex len wedi samay kiman ashabun nari safar bi sen dekk way fere ni dekk ba faw yalla ni len umbe ci djul ila amartum bi khair fa'tamiru bi antum awwalan li yakun al-amrukum ta'thir fi an-nufus fala tansaw anfusakum so amé lay diglé yow yili manti yow yitu keur gi yow yitu rew mi yow jangale kat bi so amé li diglé lu bax la ngay diglé mo ngay jëk diko jëfé té moytu mel na sondel diglé lu bax ba nopi di léral nit ñi té do ko def nak sa bop bari na kuy wax di diglé té la mu def kindu ko sa gis wala iyaz billah ñi yalla tunku na len de borom dañ ci alquran atamun nas bil birri wa tansawna anfusakum lamma waral ngeen di diggal nit ñi lu baax dama fatte sen bop te ngeen dëkk ci jagg téré yalla bi dëgg ci ana sen xel li jagg la bo xamni képp yalla jittal yow njitu kër gi yow njitu mbolo mi yow njitu jakk ji yow njitu réew mi yow njitu daayira bi fooy nekk di njit di diggal lu baax téré lu ba war bay xel di yalla wax ana lan mo waral ni diggal lu baax bayyi sa bop ana sa xel jëlo constitution bi jëlo alquran musul dara ay tere ngeen ko diglé do so jaar wal iyaz billah borom bi neen ci alquran ya ayyul ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inna allaha an taqulu ma la taf'alun ey ni gem yalla gem yu musul tan fi gem witay bamel lan mo waral ngeen di wax lu ngeen du def akadi mer ca yalla mer gu reuy bo yekati nga di diglé lo du def yalla ñu yalla fi ci bopam xir ñu ci lu bu gëre xuddu bi nak ñu koy jëbëlé réew mi ñu ngi diglé jogante mu di élection présidentielle yalla ñu ci bakkan yu fekke tal ak rafet fekke yi te di ñaan yalla ko jamm kessé réew ci réew mi yépp ci gox bu nek ak dëkk bu nek di ñaan ñiko sékk dalaka ci njitu réew mi ak ñi ñu ko sekkal nañ ñu dimbali ci doxal jàmm Sénégal dëkk bu tuuti la te ñëpp bokk ñii ñoo bokk deret ñii bokk pas-pas ñii bokk daayira nañ ñu dimbali rek ci aar njaboor gi ci wax jàmm ba yëgati benn fitna fa tabarakallahu seeni programme it ñu wax ko ci wax ñu leer te bañ nax doomu aadama yi kenn ku ci nekk loo bëgg liggéey ni ñu bis ne lebet nga wax ko te mu tegu ci dëgg tegu ci njub te bañ naxi te it ñu góor góorlu tabarakallahu presse bi ñii jottali xabaar yi nañu jottali xabaar yu set xabaar yoo xamante ni du yëkkati fitna du indi noono du tasub réew su ko defee suñu sa génnee insha allahu taala Sénégal gën yi bu dugg ca kaw doon royukaay ci adduna bi dal Sénégal de kuy amati jogante na nga roy ci waa Sénégal ndax ñun dëkk jàmm lañ yàlla ko yàlla def jàmm def ci tawfiq def ci taysir ba mu romb te dara bañ takk dara bañ yëngu kenn bañ gaañu kenn bañ gaañu gaañule kenn bañ yàqu te ci gën yàlla ñu ko yàlla jox bi barakati nabiyil mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم سيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أئمة الأعلام أما بعد فقد قال تعالى
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. والتقوى عباد الله أن تحفظ نفسك من أهواء اليوم الآخر بتقديم عمل نافع فإنك مجزي بما تعمل. غناب يتدي نبي الله تبارك وتعالى ترخل في كلمه سبالك وسلتك جلي في يونتي بي صلى الله عليه وسلم جلي بجل دق دقي امبال نجوتم غسلجي اك صحابه يتدي اك تابعين يب الى يوم الدين يالنا نتي يالله بوك بوله سوبرون وخنا نتي القران وني سي دغ ديكو واخ diko jeffe ne gaay yi nga xamni dañu nek nitu deug te fulen deug fekk ñu and ci neena ñu ko tu ragal yalla mbokk yu ragal yalla nak ñu ko wajjal muy fegal sa bop par par bisu pencinu si nga jital ay jeuf yo xamanteni bis boba dañ ñu ko fay muy jeuf yu am jariñ te modi jokk mbokk modi dawal kulere modi jangu yalla moy bañ jeuf jeuf nafaq yalla yalla xir ci bopam yalla ñu yalla jëgël suñu mbolé seen bakkar yu jëk ak yu mujj yu feñ ak yu naq yu ñu tay ak yu ñu tayul jëgël ko bëpp julit lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yalla ñu ko yalla baal barke bëpp julit fi diini wa dunya wal akhirah yalla yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reew julit yi way dawe yi ci bir suuf yalla yalla ëmb leen ci yërmu leen ëmb leen ci jëgëlam te yalla nako yalla yaatal ba ëllëk ñun ñëpp suñu ñëwé xat ñu mo leggo ak ñeegal gog moolana suru serigne alhaji majur sisi radiyallahu anhu ak ay serigne yalla ñu leen yalla fayal jazaa'ul muhsinin ñeego diko fi wutu ci doom ak talibi goor ak digeen yalla saxal seen jubo seen deppo seen jappante bu rafet bu ñu teye ndono gi mu leen bayyi teye bu jur ngeerumul yalla ak yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mbokk ñu tawal ci jotaay bi keur yeul hopital ak ñu tawu fi te gannaaw yalla yalla walu leen yalla yalla sutural leen يلا يلا تجي سن جقر بحبة القرآن الكريم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.